waa di wax ne affaire yi man xaw na ma jaaxal tuuti ndaxte ñee liñ doon wax yépp moom dafa mel ne liñ jàng lépp fële lañ ko jànge bu nu dikkaatee bëgguñu wax ni ñoom li ñu wax dëgg la ci ñoom daf ñuy xaw a jaaxal waaw ndaxte man daal vraiment dama xaw a jaxasoo ci mbir yi fi mu toll li waaye li ma xalaat daal mooy ñu gën a gëstuwaat bu baax a baax bañ a topp ci wax ni ci kaw rek ak ni ñu ko bëgg ne rek foog ñu gëstu waaw bu fekkee ci dëgg lañ bëgg a wéy ci alxuraan ak sunna foog ñu gëstuwaat bu baax a baax ba mën a dajale ci côté bi ak ci côté bi parce que boo bëggee ni dangay dund alxuraan ak sunna ba pare nga bëgg a wax yenn yi daal daf may jaaxal waaw parce que yenn yi ay naxaate lay nur man li ma bëgg daal mooy ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax parce que sama xel du fa jaxasoo fi mu toll nii parce que biddaa moom boo ko si dundee benn bis mën na doon lu lay tàbbal sawara ëllëg biddaa baaxul te ñii gis naa ni ci ay biddaa la ñu nekk waaw bu fekkee nag nee na kee moom mi ngi woon ci alxuraan ak sunna war na noo gëstu ay téereem ñu xool ko ma xam dëgg-dëgg noonu la deme wala demewul noonu. Asalaamaaleykum.